alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu defal jàmm defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit. dellusiwaat nañ tey ci groupe bi di sàkku xam-xam nga xam ni dimanche bu jot sunu fàttali ñu ngi koy jëmee ci fiqhu. yàlla dogal na ay dimanche yi jot a jàll defoon nañ ci ay fàttali lu jëm ci njàppook la koy yàq ak yu ne mel farata yaak yu ne mel. tey jii nag insha allahu taala danoo bëggoon a jëmale sunu fàttali ci sangu farata. sangu farata nag sunu borom tabaraka wa taala moo ko yoonal ci téeréem bii di alquraanul karim. yonent bi alayhi salaatu wassalaam it yoonal ko ci ay kàddoom jàngaloon ko ay saxaabaam daan ko def moom it. yàlla borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquraan ni wa in kuntum junuban fatahharu, su ngeen nekkee di boromi janaba na ngeen dem laablu ji, maanaam na ngeen dem sangu ji. mu waxaat ci alquraan ni wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu. nee na day nit ku su fekkee dafa ànd ak janaba, maanaam daa ànd ak sobey man ni yoog yu mel noonu, bu mu dem ca jàkka ja lu dul nit danoo sangu ba noppi. kon lu yàlla yoonal la. waaye nag lu jiitu nuy jàngale naka lañuy sangoo ca ngaayal farata, danoo bëggoon a jaar ci lenn li nga xam ni day waral sangu farata, maanaam loo xam ni su dalee doomu aadama ji sangu farata war na. la ca jiitu nag ca la nga xam ni su dalee doomu aadama ji sangu farata war na ko mooy mu génnee manni yu, maanaam manni yu saa bu génnee ci doomu aadama ji, maanaam sperme saa yu génnee ci doomu aadama ji rekk sangu farata war na. moo xam daa génn fekk bànneex moo ko génnee, walla mu toogoon di xalaat lu jëm ci wàllu sëy ba manni yu génn ci moom, walla mu toog di xool ci yu ne mel ba mu génn ci moom, walla mu gént ci ay nelaw di sëy ba man yu génn ci moom. loolu yépp day waral sangaayal farata. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ni almaau min almaai, maanaam ndoxu man yu day su génnee ndoxum sangu farata war na. xadis la boo xam ni muslima ko solo. ummu salama benn saxaaba bu jigéen la woon, yàlla na ko yàlla gërëm. masoon naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ni ko yow yonentab yàlla bi, maa ngi lay laaj ndax su fekkee jigéen daa gént di sëy ndax dana sangu farata? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw su fekkee gis na am ndox, maanaam su fekkee sperme génn na, man yu su génnee day war naa sangu ji. waaye nag lu jiitu may dugg ci ñaareelu poñe bi nga xam nit dana tax nit ki di sangu farata, ma def genn leeral gu gàtt rekk ci loolu. leeral gi mooy man yu mën naa génn ci doomu aadama te fekk na bànneex taxut mu génn, waaye it xalaat taxul mu génn, waaye xool lu mel noonu it taxul mu génn, waaye feebar mën naa tax mu génn ci nit ki. bu fekkee feebar a tax mu génn ci nit ki day kooka du sangu ji, waaye day dem rekk mu daal di jàpp dana ko doy. la cay tegtal mooy ibnu abbas dafa masoon a nekk ci béréb di julli, am na nag ñu fa nekkoon, kon jullik naafila la doon julli, am na ñu fa nekk julliwu ña nga toog. benn waay ñëw ci ñoom ni leen waaw ndax kenn ci yéen nekkul foofu ma man ko laaj ab laaj? ña fa toogoon te julliwuñ ne ko waaw laajal
waaja ni leen man day saa yu ma gaanu waayee maanaam su ma tuuree ndox ba noppi day am ndox mu ca topp di génn di jañu. gaaña ne ko mbaadu mooy ndox mi nga xam ni mooy waral doom am maanaam mbaadu ndoxu maniyu. waaja ni leen axakay mooma de. gaaña ne ko kon day sangu war na la yow. bañ ko waxee rek waaja tourné di dem. Ibnu Abbas mi doon julli nag daa di gaawantu julli ga ngir bëgg a wax ak ñoom. fekk Ikrima ma nga woon ca mbooloo ma bi Ibnu Abbas pare rek ne ko Ikrima dawal wool ma waa jële ngeen tontu ba muy dem. ba Ikrima dawee di wooyu waaja Ibnu Abbas daa di wax ña fa toogoon ni leen waaw yéen li ngeen tontu waa ji ndax da ngeen ko gis ci téereb yàlla bi. gaaña ne ko déedéet. mu ni ndax da ngeen koo gis ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. gaaña ne ko déedéet. mu ni ndax da ngeen ko dégg kenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. gaay ne ko déedéet. mu ni kon tontu gi fu ngeen ko teg. ñu ne ko ci sunu xalaat dong lañ ko teg de. mu ni yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam masta wax ni benn boroom xam-xam bu xam li muy def moo gën a metti seytaane ci jaamukatu yàlla buy jaamu yàlla te xamut la muy def lu mu doon. kon looy def lu nekk war nga koo xam bu baax looy tontu it war nga koo xam bu baax. waaja bam ñëwee Ibnu Abbas ni ko sëñ bi ndox moomu di génn ci yow ndax buy génn day ànd ak bànneex. waaja ne ko déedéet. mu ne ko buy génn it doo yëg dara ca sa yaram yëngu-yëngu wala yu mel noonu sa awra sax du jokk ak yu mel noonu. waaja ne ko déedéet. Ibnu Abbas ni ko kon day jàppal ni feebar la bu nekk ci yow rekk. kon loolu su génnetee ci yow dana la doy sëkk nga dem jàpp ji rekk julli ji mu jeex. loolu mooy tegtal ci loolu bokki jullit yi. beneen leeral encore nit ki su tëddee guddi di gént maanaam di nelaw di gént di sëy. bi mu géntee di sëy ba mu yewwoo yëg na ni gént na di sëy waaye gisul benn ndox bu taq ci yéreem gisul benn sperme bu taq ci yéreem. kon kooku du sangu farata bu jógee na dem jàpp ji rekk mu dem julli ji du sangu farata. ndax yonent bi ba muy tontu soxna sa daf ni ko waaw jigéen bu géntee dana sangu waaye nag su fekkee daa gis am ndox. kon ku gisul ndox boo géntee bul sangu ji demal jàpp rekk du julli ji. ba ca topp mooy su fekkee nit ki dafa yewwu ci ay nelaw nga ba yewwu gis say yére taq na ndoxu maniyu nga xool ko muy ndoxu maniyu te yow yëgoo ni gént nga ci guddi gi kooka day la gën a wér ci moom mooy mu dem sangu ji farata. ndax mën na am daa gént ci guddi gi ba noppi fàtte ko kon la gën a wér mooy mu dem sangu ji. su fekkee dafa nelaw ba yewwu gis yéreem taq na am ndox mu xool ndox mi xamul maniyu la wala du maniyu xamul sperme la wala du sperme kooku encore la gën a wér ci moom mooy na dem sangu ji farata. su ko defee loolooy la gën a wér bu dee maniyu la sangu ga doy na sëkk bu dee du maniyu it sangu ga du tax mu am benn problème. kon loolu mooy liñ bëggoon a leeral ci loolu bokki jullit yi. léegi nag beneen leeral encore su fekkee nit ki dafa gis ci ay yéreem mu gis am taq-taq bu ca taq mu vérifier ko muy maniyu te xamul kañ la ko dal xamul taq-taq bi kañ la ko dal la gën a wér encore mooy mu dem sangu ji sangaayal farata te julli ga nga xam ne julli na ko ca kaw yére yooya mooy la gën a wér la gën a baax loolu la gën a wér loolooy la ñu digle. léegi nag ñaareel ba nga xam ni ku mu dal war ngaa sangu cangaayal farata mooy góor mbaa jigéen sëy maanaam sëy nañ soxna si sëy na ak borom këram wala borom kër gi sëy na ak soxnaam maanaam sëy bu amee rekk sangu farata war na. sëy boobee nag moo xam mani yu génn na ca wala génnut ca waaye sëy am na bu sëy amee rekk sangu farata war na. ñu bare nag jàpp nañ ni nit ki bu sëyee ba noppi te mani yu génnut sangu farata warut waaye déedéet maanaam nit ki bu sëyee ba noppi sangu farata war na
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na wa ni jongub ku góor ki maanaam ku góor ki ab jongam bu laalee jongub ku jigéen ki maanaam awray ku góor ki bu duggee ci awray ku jigéen ki sangu farata war na. wax na ci beneen riwaaya mu ni su fekkee ndox wàcc na wala ndox wàccul yépp dana sangu ji, noonu la ko waxee. waxaat na ci beneen xadis moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni góor day bu sukkee ci kaw ay wóomi jigéen fas yéene ànd ak moom cib sëy, jël awraam dugal, yëngatu bu dara wàccee dana sangu ji, bu dara wàccut dana sangu ji, noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee. kon nit ku jóge cib sëy sangu farata war na, moo xam dara wàcc na wala dara wàccut. nu xamee ko noonu bokki julliti, ku góor ke ku jigéen ki yépp daa war a sangu ji. ñetteel ba mooy jigéen ju gis mbaax ba mbaax ga jeex, ku nekkoon di gis ay reegalam ba reegal ya jeex, kooku na dem sangu ji. mbaa jigéen ju am doom deret jay ànd ak doom ja su daggee, kooku it sangu farata war na ko. waaye bu mu dem sangu njàmpeem ak saaboom rek dem julli ji, waaye na dem sangu ji cangaayel farata te daal di julli ji. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama noonu la ko jàngalee woon saxaaba yi. yàlla it wax na ci alquran ni wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum allah. yàlla mu ni su ngeen nekkee jigéen ñi suñ nekkee di gis seeni mbaax yi, bu leen ànd ak ñoom cib sëy lu dul dañoo dem ba jeexal mbaax ga ba sangu ji. buñ jeexalee mbaax ga ba sangu ji nag mën ngeen a ànd ak ñoom cib sëy, waaye li feeg mbaax ga jeexut bu leen ànd ak ñoom cib sëy. noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee. kon jigéen ju gis mbaax ba mbaax ga jeex la jaadu mooy mu dem sangu ji, bu mu toog di xaar waxtu wa jot wala waxtu wa ñàkk jot. bu jeexee rek na dem sangu ji. ñeenteel ba mooy nit koo xam ne génn na àdduna bala ñu ko denc nañ ko sang cangaayal farata ba noppi bala ñu ko denc. loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la doon jëflanteeg saxaaba yi gënoon àdduna ci kanamam. juróomeel ba mooy yéefar boo xam ne namm naa tuub dugg ci lislaam, kooka sangu farata war na ko ba noppi ñu doog koo tuubal dugal ko ci lislaam. xam ngeen ne saxaaba boobu ñuy wax Sumaama tabnu Usaal bam ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di tuub, da koo digal ni ko demal nga sangu ji. ba Sumaama sangoo ba noppi ca la yonent bi wax ni laqad xasuna islaamu axiikum, tey day islaamu seen mbokk mii di Sumaama rafet na lool. gannaaw sangu na ba tuub islaamam rafet na lool. kon mbokki jullit nu yem foofu ci mbir yi nga xam ni mooy waral sangu farata. beneen yoon nu jàngale naka la ñuy sangoo farata. kon ñu fàttali, kon mën yu bu génnee ci nit ki, moo xam ci sëy la jógee wala ci xalaat wala ci mbiri boppam wala yu mel noonu, mbaa ci gént, kooku war naa sangu ji. bu dee feebar la nag jarul muy sangu ji. nit ki nga xam ni it ànd na ak soxnaam wala soxna si ànd ak borom këram, dara wàcc wala dara wàccut, kooku war naa sangu ji sangaayal farata. jigéen ji gis mbaax ba mbaax ga jeex war naa sangu farata. jigéen ji am doom deret jay ànd ak doom ja bu jeexee war naa sangu ji farata. nit ki génn àdduna te di jullit bala ñu ko denc war nañ koo sang cangaayal farata. ki doonul ab jullit bëgg dugg ci lislaam, kooka it war nañ koo jàngal na mi sangoo farata, mu sangu cangaayal farata ba noppi ñu tuubal ko mu dugg ci lislaam. kon bokki jullit yi, loolu mooy li nga xam ni mooy waral sangu farata. noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci yoonu njub ba keroog ñuy génn àdduna. defal ñu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.